salaamaaleykum gars yi ziar naa leen bu baax a baax tey nag dañuy ñëw ci combat bi nga xam ne moo war a am tey di diggante Boy Niang ak Balla Gaye 2 Balla Gaye 2 nag dañu gis ne moom dafa yenu combat bi quoi dafa yéen mais c'est normal mu yenu combat bi ndax kii di Boy Niang dafa yëb waa Géejawaay quoi dafa yëb waa Géejawaay saa yu jógee rek mu ngi dugg biir Géejawaay waaw jël na foofu kii di rakk Balla Gaye bi nga xam ne moom la war a bëreel tey. mu daan ko jël bu set wecc bu amul benn warante mu ne rakk bi léegi dépassé naa ko soxlaatuma Sa Thiès mag ji laa soxla kii di Balla Gaye Balla Gaye nag nekk benn ndaanaan boo xam ne daan na fi ku nekk Balla Gaye daan na ko fi ngoon ku nekk Balla Gaye am na ko fi daan mais temps yi dañu gis ne depuis mu jege ci Yékini ba léegi dafa am benn problème boo xam ne Balla Gaye daal lancé mu jëloon daal dafa xaw a dellu si ginnaaw tuuti quoi kii di Balla Gaye nag dafa nekk benn mbër boo xam ne dafa naqaree bërël ndax ndawul quoi ndawul dafa jot dafa njool neexul a bërël kii di Boy Niang nag Boy Niang nekk na benn ndaanaan boo xam ne kenn dootul werante mën bëreem quoi mais dafa yor genre bëre la dëgër yi quoi genre bëre la dëgër yi du ma taxaw mais du ma daw quoi moom loolu lay bëreel quoi loo bëre boo ñëwee da nga bëre ak moom boo nekkee xeexkat boo ñëwee da nga bëre ak moom boo nekkee bërekat da ngeen bëre ndax moom du bëre du bàyyi quoi Boy Niang loolu lañ seetlu ci bëre moom day rasu carrément pour nga jàpp ko fi nga ko war a jàpp wala pour nga dóor ko dóor bu dal gars yi seetlu leen rek depuis Boy Niang di bëre ba léegi est-ce que mos ngeen gis foo xam ne Boy Niang jël na fa coup maa ngi profité waale di jox conseil Balla Gaye 2 Boy Niang dafa ragal dóor waaw loolu ñëpp Boy Niang du jël coup bu jëlee coup ñàkk na man